برخ الغرام قد برا قلبي وبت ساهرا من حب من ليس يرى شبيهه في البشر فذاك أفضل العباد وهادها إلى الرشاد محبون على الآيات من قادر مقتدر مولده مثل الربيع للأرض في شهر الربيع فصاد من أجل الشفي على جميع الأشهر بالبلد المفضل مكة خير القبل ثاني ربيع الأول مع عشرة في الأشهر في اليوم الاثنين الأغر ولد وانزاح الدرر ولد وانزاح الدرر عن كل من قد انتصر بنور المنتصر وكمرات من أجاب آمنة أم النبي ليلة محوي الكرب بنور أحمد السري كمد خير منتقى سبابة إذ رمقاه بطرفه لزرتقاه إلى المقام الأكبر مقدسا إذ ولدا من دارن وسجدا كبدر تميز بدا من ظلم للبصر لما غدا خير العرب لما غدا خير العرب بالبلد المفضل مكة خير القبل ثاني ربيع الأول مع أسرة في الأشهر والجن قد ترنمت بمرخ من بي سمت طيبة استطيبت بالروح المعتد لسبق الجود سفخا أفسخ من قد نطق بالداد من يوم اللقاء أشد من غدا فري سرج محمد بونا كنتنين أفضل من دادا li xayri sarin shuri'a Sëriñ Mohamed Bouna Kounta neen na mu woye maamam Seyduna Mohamed ci ay arab noonee la ko woye ci way wolof Sëriñ Mohamed Bouna Kounta neen julliti yéen xale ak mag jegeen si leen ba ñu waxtaan Sëriñ Mohamed Bouna Kounta neen jullit bu ci wuta xam kaay ñu julli way xayru ihsaan bismillahi xaalixuna man yaqulu kun fayakun tey la gàmmu kuy wuta xam topp sil te déglu ma man insha al jalilu rabbuna tey ma way rasulu ma gën ahmadul amin ma ni cey doomu abdallahi ma woon aw niram amul bisu tey mësta am ca bis ya fi woon déet ku mel ni moom abadan doo ko gis nga neel duli fen Mustafa ne leen safiyun yàlla moo ko tànn mu gën kullu mursalin fi tasul gëm rasul mu ramm la kon moo di muntaqa naqiyun seet na mastalaal ci lu bon muy garab di rab ak i dooj wax na ñoog rasul duli fen ana ku fi gën a bëgg Seyduna Muhammad jikkoom jee sell ni suuf suñu lay jikkoom jee sell ni tool bu ñu bay waa Ndiassane TV yéen waa guddi ajuma kenn du gis pom di fori new dara du weex ba gën a weex meew yàlla moo la tànn teg la suñu kanam sa mbaax duñ ko dajal lu ñu raam-raam foog ñu jéem a xam na bi daan doxalee ci dundam bu ñu bëggee am ndam nabi mooy dëggi xam-xam na taalu Ramadan doomi mbar jàngal soo bëggee daan ku ñuy bëreel moo di seytaan nabi duñu seetaan mu ñuy reetaan bari na kartan Mustafa moo ñu def kemtaan soo ñëwul woon mu ñaaw mbaax dafa xotteeku woon te yaay ki ko ñëw yow Muhammadu Rasulullah li ko jar moo ko jar yaa Rasulullah moo ko jar Cheikh Moussa Ka neena gumba yi njàccaar laa ngi teengeen ni wedam mën ku xamul laajul ku xam xaw mawlayam Cheikh Moussa Ka neena ku toppatul yàlla na toppi waayam baalu ko dal bu mu ko xul falaayam nañ jéem a topp yàlla topp ndigalam te jéem a daw seytaane xamee dugalam te jéem a roy lu rijaalu laay te jéem a rey lu kullu jaani laay li ko jar moo ko jar yaa Rasulullaay moo ko jar yaayi kot pin lu baax ci man yow de laa koy jiñ
yaay taw te dañoo xiin day jàpp te du tiim njol Màkka ñëpp la tiim ku sopp Muhammadu Rasulullaay kuñ koy wax keneen dañu koy jiiñ Mustafa mooy waaja geesuñu foo jëm yóbbaale ñu yow Seyduna Muhammad xam na bi jar na dem ba siin. macha allah Cheikh bu Mouhamed Mbaye